léeg-léeg dina am ñenn si ñooñ daara yàlla nattu leen parce que léeg-léeg da ngay gis ku ne sax sëriñ daara bi warul juum dëgg la warul juum mais yàlla moom moo wax doomu aadama matul. léegi nag dañ lay bàyyi nga leeral ci journal bi ak tamit lan moo tax nga bàyyi information yi nga xamante ne moom la ñuy faral di gis si réew mi nga bàyyi loolu yëpp après ngay léegi yow journal daara ngay taxawal lu tax loolu. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax bon laaj nga ma lu ma sax war a tontu nag am na possibilité man kay leeral. léegi dama toog benn jour fekk maa ngi nekkoon Saint-Louis je pense que ne xam na ay côté 2019 jàpp 2020 ma gis ñu am benn sëriñ daara bu nekk Diourbel ñu ne léegi dafa am benn taalibe boo xam ne da ko jénk si ay wax parce que man gisuma woon image yi mais nag dégg naa médias yu bëri dañ ci ngawtuwaatee bañ ne tax da ko dóor ba gaañ ko waaye sëriñ daara bi ñu koy waaj a tëj gaa yi génn wax si tegaat ko parce que boo xoolee sama émission yi ma la tudd yëpp defe naa yëpp baatu wolof la su ma juumul sama jaar-jaar nemmeeku daara yi mag ñi sama liggéey waaye yalawaan bi dama toog ma ne doomu aadama warul yàkkam dara xam nga tax tey laa la koy wax mooy man ba may judd mënu ma woon dara toll ma woon leen dañ ma li may def dañ may yëkkati yóbbu ma yàlla di ma may man kan moo toog ma tàntire yow yaa ngi màgg kan mu toog tàntire yaa ngi da ngay xëy tool ni nga tool ñi cay jot luñ bëree bëri yàqu dara ca jot ya nga ca jotoon du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk téléspectateurs yi nga xam yaa ngeen di safoo chaîne bi di Mahmoud TV muy la chaîne de l'éducation islamique tey nag dañoo am invité spécial suñuy jàmbaar ji nee na moom dafa am lu muy xeex Sénégal moom ku jógee ne da ngay xeex mais avant tout nag dañ koy bàyyi mu nuyoo téléspectateurs yi ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu képp koo xam ne dañuy seetaan si seen émission bi à travers Mahmoud TV di gërëm suñu journaliste bi nga xamante ne moom moo ñu invité te nag bëgg nañ waxtaanee lu bëri ñoom nag yenn saa yi dañuy dagg sa temps mais nag dañ leen di comprendre xëy na tamit seen liggéey moo demee noonu ma bàyyi la kàddu gi incha allah. waaw ginnaaw bu ñu nuyoo téléspectateurs yi bon daa mel ni da ngeen a taxawal benn page Sénégal daal ko jóg rek ubbi page tey ñu gis ne seen page bi yéen ngi fay amal li ñuy tuddee journal Daara J quotidien dem ngeen ba mu yàgg ngeen arrêté ko wala soit xëy na tamit da nga si leeral gis nañ tamit lan moo waral sax dëgg-dëgg ngeen taxawal journal boobu balaa ñuy jàll si yeneen laaj maanaam ñëpp di joxe information lu xew si réew mi lu jëm si wàllu courant dëkk yu manqué courant ndox ñu manqué tali ak yeneen ak yeneen si wàllu wér-gu-yaram bi si wàllu éducation bi te gis nañ tey wax sax léeg-léeg da ngay wax ne jàppoon ne éducation bi mooy jàng bi école léegi nag si loolu bëgg nañ nga leeral ñu si leeral bu am solo parce que jàllale ko fi waaye da fekk ne am na ñu bëri ñu fiy jàllale te am na lu ñu bàyyi xëy na tamit dañ ko fàtte wala ñu dummóoju ko si biir bi wax ji ne di nga comprendre dama jaar daara ñu koy wax daara yi Kokki da fekk nag mokkaleewu ma fa jàng naa ba wàcce fa alxuraan waaye Ndar laa taree Serigne Babacar Ndiaye maa ngi nuyu au passage léegi dama gis léeg-léeg dina am ñenn si ñooñ daara yàlla nattu leen parce que léeg-léeg da ngay gis ku ne sax Serigne daara bi warul juum dëgg la warul juum mais yàlla moom moo wax doomu aadama matul ma ne bon ñuy duma leen xas parce que xëy na dañuy jàpp ne seen liggéey noonu la waaye ñooñ daara si réew mi lañ bokk lii rek moo tax ma taxawal journal boobu ne comme ñoom am na luñ bàyyi fàtte nañ ko man ma jéem si xëy na duñ ñàkk su ma demee ba si kanam dina am ñu ma ñëw accompagner waaw bien sûr passe bi man rek maa fi nekk léeg-léeg tamit su ma amee programme dina xool ñu ma déplacé fekk programme boo xam ne génneen weccet ma xool ñu ma déplacé jox leen seen weccet tuuti dem jox ko bu fekkee man kese mën naa ko dóor ma dóor ko waaye luy dëgg-dëgg cause passe bi mooy journal bii dañoo bëgg mu continuer Mahmoud TV dem ba nekk télévision bu mag waaye journal bii nga xam ne moom mooy journal Daara J quotidien dafa war a continuer
mën nañ teg li nga xamante ni moom mooy kii bi journal bi ngay wax noonu pour téléspectateur yi seetaan ko xam lan mooy journal bi parce que man tamit bëgguma nga ñëw rek wax nii après gars yi ne non invité naa la fekk alors que yow li ngay wax amul n'est-ce pas jàpp ne ni pour ñu teg ko waaw bien sûr bu jàpp ne kay mën nañ ko teg incha allah ok kon baax léegi téléspectateur Mahmoud TV bon suñu invité bi nee nañu teg journal bi xam naa dañ cee teg benn 30 secondes wala une minute rek seetaan ko ñun ñëpp ñu àndandoo ñëwaat xool ba xam li muy wax c'est normal pour ñu continuer ko waaye est-ce que tamit jar na accompagner ak ku ko bëgg a accompagner nan nga koy accompagner dama bëgg ndaw lu am vision yow sa vision 2050 la wala waaye loolu dinañ si ñëw sax voilà ngi dem seetaan ko te ñëwaat incha allah. mbokk yi dal leen ak jaamu fii si Mahmoud TV la chaîne de éducation islamique li gën a fës ci xibaar suba gën a dañ koy doore daara ji nga xamante ni nekk na si diwaanu Sébikotane muy daara yaa Hafsa ummul mu'minin muy waajal conférence boo xam daanaka soreetul dara dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi waaye itam dina bokk li ñu bëgg a jukki si xibaar yi muy benn kilifa boo xam ne la ñuy gis mu filmé benn taalibe boo xam ne ginnaaw ko moo nga am góom ba bokk na si kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ne daal sëriñ daara wala mu def tegu ko fenn dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. alors kon téléspectateurs yi nga déggandoo bon journal bi muy wax moo nekk noonu leeral na si lu jëm si wàllu journal bi muy wax ana lan moo waral mu taxawal ko waaye itam comme leeral na ci ba pare du ñàkk ñu ko laaj si yeneen laaj parce que dafa yomb trop nga xëy na damay taxawal journal ku ñëw rek ibbi sa page comme ni ma ko waxee sànq mais nag après yéen ñuy seeraan yéenay àtte ba xam moom li mu jot a wax fii nekk na lu ñu war a jëmmal parce que nag. benn côté da nga naan li mu wax dëgg la benn côté damay jàpp ne dafa bëgg xeex gars yi xaw ma nag je sais pas peut-être yéen ñii seetaan mën ngeen ma ëpp xel mais tey comme ni nga ko waxee ana tey lan nga mën a teg si table bi loo xamante ni wute na ak journal boobu loo xamante ni wane ko mën a continuer si page bi soit ay programme émission ay tournage yoo xamante ni peut-être di ngeen gën a jëmmal li ngeen bëgg a taxawal si yan cause ngeen ko teg. yan tournage ngeen jot a amal waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax laaj nga ma tamit lu xam ne dinaa si sax war a tontu am nañ yu bëri du benn yu bëri taxawal nañ fi émission bu ñuy tuddee nemmeeku daara yi loolu mooy système bi ñu teg pour émission bu buy am tout le temps suñ demee invité borom daara ji moom borom daara ji si boppam dinañu wax daara ji kañ lañ ko sanc si yan situation la nekk. yan bëgg-bëgg la am ak yan résultat la am c'est ça yan programme moo am si biir daara ji maanaam dina ko poser ay quelques questions pour moom mu développer si daara ji loolu après moom mooy jàll si journal bi émission bi dina jàll mais si ay waxam dina am te luñ sukkandiku mën koo teg journal léegi-léeg nga am programme tamit nga préféré def ay interview si kilifa daara jooju c'est ça ñoom itam bu njëkkati ay kàddu nga indi ko def ko si journal bi am nañ itam bon émission bu ñu tuddee sama liggéey parce que ku wax lislaam wax liggéey. c'est ça waaw lislaam dafa jàngale liggéey. bu demee maanaam la wut leen ala ju leew jàngal na la nga liggéey ak yeneen ak yeneen parce que nag damaa nekkul oustaz ndongo daara bu ndaw la dama jàng soriwul mais su ma xoolee ba si biir damay xam ne liggéeykat yi tamit war nañ am émission ma tuddee émission sama liggéey. pour après yéen defal leen si émission ñoom ñëpp ñu développé si seen jaay et cetera. mais nag dafa am ay conditions bu ñu def émission koo xamante ni li muy def lislaam da ko tere waaw loolu moom dañ koo pare incha allah dina seet suñ képp laay kàttan lu ci def si loxo yàlla lañ koy teg dinañ fexe daal ba lépp loo xamante ni képp koo xam ne war nañ ko defal émission dinañ xool ba xam lu muy liggéey lislaam bëgg na ko la déet parce que waruñu féetal loo xamante ni lislaam da ko tere boobu mooy émission sama liggéey am na émission boo xamante ni ko tuddee sama jaar-jaar jaar-jaar ku ko wax xam ne dina bon dina yeewaat doomu aadama bi mooy lan tey par exemple yow mii dama invité fekkee am na loo jot a jaar jàng nga soit alquran jàng nga français am nga foo jot a jaar te yàlla am na lu ma def donte am na foo xam ne bëgg nga fa yegg go fa mais am na jaar-jaar boo mas a jaar ba tey ñu bëri di la xool di la naw nga toog nettal sa jaar-jaar bi man maa ngi juddoo nangam sama baay sama yaay moo tudd nangam ak nangam et cetera nga développé si sa jaar-jaar bon
dina am ñoo xam ne dinañ la seetaan dina am cofeel si yow wala ñoo xam ne dañ la bañoon bëgg la waaye itam dina am ñoo xam ne dinañ xool fi nga jaar ñu xam ne balaa muy ñëw day métti loolu moo tax ñu taxawal émission sama jaar-jaar am na itam émission boo xamante ni ko tuddee jàngatu bés bi boobu tamit fu ñu amee luñ bëgg dëgg-dëgg jàngatu bés bi lan mooy cause jàngatu bés bi mooy bu amee lu xew parce que comme wax naa la sànq dañuy def information lépp loo xam ne xew na si réew mi te moom doon loo xamante ni bon nekk na lu ñu war a fësal parce que léeg-léeg da ngay dégg si loo xam ne ñu koy noo xewee si réseaux sociaux yi wala si télévision yi te fekk na nekk lu ñu war a génn ñooñu ñooy fexe ba lépp lu xew comme par exemple ni ma invité nii yow nga par exemple nga doon journaliste bi nga am 4 invités wala 3 sans dépend plateau bi muy toxlu ñu def jàngat si lu xew gis nañ de am na yëngu-yëngu bu am si réew mi ki fi nekk indi xalaatam ni waxtaan loolu la ñuy wax dialogue lislaam dafa jàngale dialogue ndax yàlla dafa tagg jullit yi ngir waxtaanee bu ñuy waxtaanee seen i mbir bon boobu mooy émission jàngatu bés bi am nañ émission bu ñu tuddee daaray mag ñi lu tax ñu tuddee ko daaray mag ñi mooy xam naa da nga ma bàyyi ma dafa représenté sama wax ji dina xaw a yéex mais dama bëgg ñuy seetaan xam lu may wax lan la lu tax ñu tuddee ko daaray mag ñi dañaa xam ne mag ñi nekkul kese dañ doon jàngal xam-xam ngir ni ñu xamee yàlla kese déedéet ku xam mag ñi si seen philosophie dañ leen préparé ndaw si gëm boppam dañ leen préparé ndaw si gëm yàlla dañ leen préparé ndaw ngir mu xam si yan yoon la war jaar ngir am àdduna te du wàcc yoonu yàlla kon daaray mag ñi ñëw ñu jàngale seen jaar-jaar wala itam ñu jàngale seen i téere loolu dina tax ñu bëri xamaat mag ñi moom mooy daaray mag ñi bon ñu ngi koy def nag mais métti na ñu ngi si jànkuwante ak coono yu métti parce que imaginal benn cadreur boo xam ne moom mooy cadré mooy poser question léegi sax am na ñu benn ñu ma commencé jàppale ñaari femmes maa ngi leen di au passage kenn ki mu ngi tudd Khady Cissé kenn ki mu ngi tudd Marème maa ngi koy au passage mais ku ma yab la nag bon lu tax ñu may jàppale parce que peut-être ñoom jàppale ni dina métti nii mais si kanam dina ñëw kon dinaa leen ñaanal bu baax si liggéey bi ñu nekk yàlla dimbale leen bu baax a baax parce que jigéen yu baax leen am na ñu bëri ñoo xamante ne peut-être ay góor leen wax bu mu wax jub na de mais daal baatu wolof boobu laa bëgg récupérer tegaat ko parce que boo xoolee sama émission yi ma la tudd yëpp defe naa yëpp baatu wolof la su ma juumul sama jaar-jaar nemmeeku daara yi mag ñi sama liggéey waaye yalawaan bi lu tax mooy dama gis ne wolof xam nga tey dafa am lu bëri yoo xamante ni dal nañu mooy jàpp nañ ne wolof du làkk wolof làkk la comme làkk yëpp la fekk ne dañ ko moderniser gul ba nga xam ne dinañ ko jàng comme ni ñuy jàngee français anglais arabe et cetera yooyu ay langue la kon wolof langue la ma ne léegi comme ñun ay wolof la Sénégal ñi fi ëpp wolof la ñuy làkk ma tuddee tamit turu émission wolof duñ ñàkk nag bu fekkente ni liñ bëgg am nañ ko dëgg-dëgg journal beeg émission yooyu yëpp buñ amee ñu ko mën dëgg bañ am ñu ñuy accompagner su boobaa bëgg na journal bi di yaar si wàllu français même anglais ak arabe lu tax ma wax ko tey par exemple boo demee daaray Koki da ngay fekk ñoo xam ne jàngal nañ leen alxuraan bañ mokkal ñu dem si li nga xam ne moom mooy école bi jàng fa arabe jàng fa français anglais tey boo leen fekkee ñu toog comme ni ma sol ni ñu sol ko dina làkkal arabe nga ne kii est-ce que ça va loolu ngay wax parce que da nga jàppale ku làkk arabe bi comme ni lay tuddee war a sol yi déedéet lépp looy sol bu fekkee diine daaxul ko rek war nga ko mën a sol buñ làkkee français nga ne kii jaaru daara bu làkkee anglais nga ne kii xanaa américain la exemple laa la jox mais ñoom ëpp leen dayoog loolu parce que dañ téere bi njëkk jàng moom mel noonu ñooñu war nañ génn ëllëg doon ay chroniqueur comme ni ko gisee si yenn télé yi koo xam ne daara la jaar génn di def formation chronique te daara sama ko njëkk formé parce que jàngal na ko par exemple bu amee xibaar bu ñëw balaa nga koy fidèle sax yow na nga njëkk a xool bu xam bu wér na waaw da nga jàngat dem gëstu xool bu xam wér na ak yeneen du bëri du jot ma si xuus ñooñu war nañ génn ëllëg ñuy liggéey si télévision yi doon ay cadreur doon ay monteur doon ay chroniqueur parce que fu ñu jàppee daara moo amul
ñuy jàppee daara moo amul léegi nag xam naa nag sama développé bi dina sori mais nga baal ma ko rek téléspectateur tamit ñu comprendre la laa bëgg a wax léegi nag bon ñu gis ne war na mën a nekk tamit journal di am waaye tamit ñu koy def doon ñi nga xamante ni lu ñuy wax ñoom ñoo koy gën a xam parce que dañ ko dundoon sama mbokk journaliste yi liggéey si télé ñoom ñëpp maa ngi leen di passage parce que maa leen du xaj ci émission bi waaw mais nag bëgg naa mu taxaw te xam naa ne dina taxaw ndax Sénégalais yi dinañ ci jàpp incha allah li nga wax am na solo di la jaajëfal baax baax di la wax bonne courage yàlla na yàlla jàppale la wala yàlla na yàlla jàppale leen parce que sa liggéey bi donte yow kër yaa fi nekkaale comme ni nga ko waxee ak ñaari femmes yooyu ngay nuyu bon xëy na tamit am na ñeneen ñoo xamante ni bëgg nañ ko mais xamaguñ fan la ñuy jaar tey xëy na du ñàkk loo xamante ni def nga ko comme base pour ñu la bëgg a jàppale la. des fois ma gis xale boo xam ne xëy na tax say at bëreegul est-ce que am nga 25 ans je pense que ne am koo ko nga fas yéene taxawal projet bi mel ni mais nag dina métti nag mais muñal dina baax xëy na tamit dina am ñu ñëw accompagner la léegi tey bu amee loo xam ne taxawal nga ko pour nit ñi mën a jaar foofu ba nga mën a xëy soqaliku soit ay numéro Wave wala Orange Money pour ñu bëgg a participer la wala ay base yoo teg daal yan lay doon. waaw am na yu bëree bëri daa am solo ma fàttali ci sa biir wax maa ngi jéggulu nag dama ko fàtte leeral sànq muy taxawal nañ benn mbir bu ñuy wax Mahmoud TV reportage sur Mahmoud TV lu tax ñu tuddee ko loolu dañu bëgg léegi bu amee yoo xamante ni am na ñu bëgg see am ay reportage genre documentaire lay doon commencé nañ ko sax mais ñi ko commencé daaree Koki xëy na tamit nag fa lañ jàngee mais nekkul ne liñ fa jàngee moo tax ñu commencé ko foofu déedéet dafa tombeek juste rek bañ fay dem si ziar bi passé si xel dem ci ñooy dégg nañ ko commencé parce que wolof day wax ne looy waaj du yomb pour nga gaaw ko dem nga gaaw ko def loolu moo tax ñu tamit nañ ko commencé mais documentaire bi mën na am yorul ko parce que xamee moo ko mais tamit ku yàlla defal sutura la du ma tudd turam bis seetaan na sama vidéo contacté ma ñu déggante waxtaan bu yàgg ba yu bëri yi ma la expliqué ne lu bëri ma expliqué ko mu ne ma li nga wax dëgg mais man de pare naa pour teg ci taal bi 3 millions yàlla xam na ko dama nag bon su ma ko fi tegee moom dafa indi ay conditions boppam ma ne ko noonu du mën a nekk te jour boobu billaahi wallaahi wa tallaahi 5000 francs nekkul sama boos sama compte su ma jumul ay 35 francs moo fa nekkoon xam 25 francs yàlla xam na ko dama xam ne daara da lay préparé ñu xam ne bon xëy na du ñëpp ñooy doxee noonu nag ku ñu financé ñu jël parce que boo ñu financé dina tax ñu créer emploi parce que am nañ projet bu ñu teg nii nga gis ko te dafa am lu ma la leeral loolu de am nañ maison de production xam naa nag di ma réeraan mais nag dinaa la ko jégal maison de production bi tamit dinaa si développé tout su fekkee ne si fin émission bi di ma ko may mais nag li ñu ma laaj laay njëkk a tontu am nañ base bu ñu teg pour lépp loo xamante ni nit jënd na ko fa mu am as compte boo xamante ni dañ ko denc pour 15 bi nga xamante ni mooy war a ñu mën a am suñu matériel bu fekkee ne amuñu ñuy financé maison de production boobu nag bon fi la turu liggéey bii nekk moo tax fu am tuddaale ko xaaral ma war na benn accessoire am na yu bëri yoo xam ne tamit ñu ngi koy jaay ku ñu contacté dinañ la defal prix bu xéwale waaye itam dina am loo xamante ne dina jàpp si kii bi comme par exemple kii bii nii xam naa yéen tax yow war nga jënd non di nga jënd sax par la force lii ay micro yoo xam ne boo ko booy filmer des fois day dal lu bëri techniciens yi war xam ngeen bu baax lu may wax nga dem di def interview ki nga jox micro bi mu fay micro bi moom da nga koo taal jox ko moom mu yaakaar da ngay taal mu fay ko wala ni nga ko branché si caméra bi wala soit bu fekkee ñi filmer téléphone baaxul ba tax son bi du baax nga dem ba njëkk ba ñëw war a monter décoration nga am vidéo bu leer nañ mais sa son baaxul ñuy seeraan du ñu seeraan parce que boo ko dugal fan kii léegi nag micro bi
bokkut ak yeneen micro cravate yi parce que bii da ngay am possibilité nga par exemple boo ko taalee su ma la doon defal interview tey te man feeñu ma si image man maay caméra wala sama caméraman ñëw sooy wax moom day am possibilité di dégluwaale son bi en direct comme caméra yu ngand yooyu nga xam ne wala télévision yi yor da ngay it caméraman yi dañuy caméra mais dañuy teg écouteur léegi nag bu ndaw bii mën na ko te li fi neex mooy day dem si caméra day dem si iPhone en même temps day dem ci type C. jamono bi ngay wax fii ngay gis nga xam ne moo am place écouteur bi fa la place écouteur bi waaye fi nga xam ne moom moo am place chargé bi pour bu vidéo bu ñu koy chargé micro bu neex la léegi nag bon bëri na ñu koy jaay am na ñu koy jaay ay 30 000 35 000 mais nag ñu au lieu que ñu koy jaayee loolu 25 000 lañ koy jaayee livraison gratuite partout à Dakar lu tax ñu jaayee ko loolu mooy peut-être bénéfice bi du bëri mais jaay bi gaaw bi lañ bëgg parce que bu fekkente ni par exemple dama xalaat nag bu fekkente ni bu ci nekk am nañ si 1000 francs wala 2000 francs 500 personnes bu ñu jëndee. fekkee 2000 francs nga jaay 500 personnes bu jëndee dañuy am 1 million. xam naa nag bon fi ne wax kii est-ce que ça va mais nag yàkkamtiwuñ ko parce que am na leneen loo xam ne ñu ngi koy taqale di ko denc à côté bu fekkente ni ñu ngi fi am 1000 francs 1000 personnes bu jëndee dañuy am 1 million. kon ñu wàññi ko mooy lu gën waaye nekkul lii kat la ñuy jaay ñu ngi jaay accessoires yu bëri comme image yooyu gën a am si écran bi bon boutique bi nag nu mu tudd boutique en ligne la mu ngi tudd Nourou Business. waaw kon téléspectateurs yi nekk déggandoo bon jàmbaar na nag war nañ ko jàppale comme koo xamante ne sax yow par yow pour parce que dama xalaat ne sax moom ñu jënd lii sax moo ko gënal ñu financé ko parce que mu wóor na ko lii ñaqam la tabaxee base Mahmoud TV la tabaxee li nga xam ne moo la bëgg a tabax léegi dañuy teg micro yi ñu continuer suñu waxtaan da nga wax ne si sa biir wax am ngeen méthode de production booy xam naa yow ko sopp nga nag mais nag bon nga baal ma ko xam naa di nga ma ko baal sa ndongo daara moom mooy loolu xam nga li may wax dañuy gaaw a comprendre doomu aadama parce que formation bi nga ne am la léegi méthode de production boobu nan la tudd ak tamit lan moo waral ngeen taxawal ko léegi nag instant bi une minute nga dese mën nga si développé soo paree say tàggatoo am nga 30 secondes parce que temps bi ñu ngi signalé jeex na nga baal ñu ko bu baax a baax su dee neexee nga wax ba pare jaar fa tàggatoo waale incha allah. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw xam naa beneen yoon dina leeral si Nourou production parce que xam naa xëy na ñu ko bëgg a leeral mën naa am du si xaaj suñ juumee nag ñu xam ne bon doomu aadama moom mooy juum waaw Nourou production bi tamit presque même ak Mahmoud TV li ñu si mébét presque loolu lañ mébét si Mahmoud TV parce que dama jàpp ne méthode de production yi nekk fii Sénégal bëri nañ am nañ doole bëri nañ abonné ni njàng nañ seetaan mais jàngale bu ñu war a def dafa des trop di question kan yi dama leen bañ parce que damay suivre seen série su ma ko suivre woon du ma xam lan la ñuy dugal lan la lu ñuy wax lan la su ma leen soxla woon itam du ma dugg seen page di abonné di seetaan seen bii di tapoter des fois ma commentaire kon xam ni ko bañoo mais damay gis ne Sénégal am nañ luñ fi war a jàngale loo xam ne mu ngi si biir réew mi ñu bàyyi ko fi dem di jéegaani parce que bëri na ci série yoo xam ne soo ko seetaanee presque culture tubaab dañuy jàngal beneen bi tamit dañuy jàngale ay riche ñoo xam ne dañoo am alal te Sénégal ku ne xam na ni 95% yi wala 90% yi ay pauvre la loolu gën a ma la ko xam kon na nga war a jàngale par exemple koo xam ne dafa jaar si ñàkk di taqalantu gëm boppam di jàng ba xëy am da ngay motiver ndaw bi pour mu liggéey di nga jàngale par exemple Sénégal ñu fi xoolal imaginer ku mel ni Thione Souleymane Baal histoire nag jotuma say maîtriser lu bëri mais bon ñu ma dégg ñu bëri ñu koy résumer histoire am dama naan ak ñeneen nag dama wax ko kese Sëñ Touba si Malick Sy ak buur yi fi nekkoon sax ñu jàngale maanaam bëgg bi ñu bëgg liñ comme par exemple dañu am détermination su ma juumaloo ni koy waxee su nekkul noonu tamit ngeen baal ma ko parce que taalibe moom daanaka mooy loolu maanaam dañuy am loo xam ne dañ koy bëgg ba pare bon am gëm-gëm am leneen ak leneen am fu ñu jaar ñooñu seen histoire war nañ ko def ay film
bind ko ay cinéma série ay théâtre et cetera pour nit ñi seetaan ko xam ne ñun lii la ñu am. imagine tey maa ngi yàgg naa ko wax ñu ne ma mënul nekk nag man yàkkamtu ma sama mbir parce que dama xam ne tey bu ma toogee nii maa ngi am sànq doon nga koy wax naa la ko leeralaale maa ngi am 24 ans bientôt yàggatul dara dana am 25 ans incha allah yàlla na yàlla may ñu ko waaye itam may ñu at ju ko ëpp. nit ñu liggéey si lu baax dama toog ma ne doomu aadama warul yàkkamti dara xam nga lu tax tey laa la koy wax mooy man ba may judd. mënu ma woon dara toll ma woon leen dañ ma li may def dañ may yëkkati yóbbu ma yàlla di ma may man kan moo toog ma sentir yow yaa ngi màgg kan moo toog sentir yaa ngi da ngay xëy tool ni nga tool kon yaa ngi dem par nànk-nànk di say wee di màgg say sa karaw si biir amoo ko woon nga jékki-jékki sa karaw commencé bëri fekkee kii yar karaw nga ak leneen rek nga léegi commencé njool jékki-jékki sa loxo commencé ngande nànk-nànk lay demee yow doo yëg sa mu ngi dem kon bu fekkente ni yàkkamtoo say mbir te nekk ci chaque jour nànk-nànk day ñëw doo yëg ne yow mu ngi ñëw waaye day xëy rek nit ñi naan kii def na si kanam de te moom sax peut-être du gaaw yëg ne dem na si kanam loolu moo tax duñu yàkkamte seen mbir maison de production bi rek bon am na série yi nga jot a réaliser sax mais bon taxul dëgg-dëgg am série yi ñu bëgg dëgg-dëgg tourné guñ ko parce que amaguñu am nañ ay scénario yoo xam ne yuñ teg la ne mais accompagnement buñ soxla parce que boobu moom faaw xaalis moo koy liggéey parce que dina am tournage yoo xamante di nga génn si yenn régions yi après di nga dem si géej gi et cetera parce que bon du jar ma fi leeral lu bëri mais tournage yu métti la xam naa ni métti na parce que yàgg naa dem programme te tamit artistes yi dinañ am loo xamante ni di ko teg seen loxo ñi nga xam ne ñoom ngay yóbbu techniciens yi et cetera matériel bi ngay yóbbu moo tax ñu ne def nànk léegi nag comme ni ma la ko waxee sànq nuuru business nekkul micro yi kese lay jaay ñu ngi jaay accessoires yu bëri comme ni nga ko jëlee fi avec écran bi képp koo xam ne woote nga nag bien la defal prix bu xéewale mais nag livraison gratuite bi nekkul yenn accessoires yi la concerné sànq xëy na tamit sama leeral mën na am leeral bu baax a baax livraison gratuite bi micro bi la intéressé bu dee tamit xool leen ba gis accessoires yoo xam ne mën na ko jaay livraison gratuite bi ngeen ko def loolu la bon jàpp naa ni Mahmoud TV bi amee matériel complet mooy Nour Production am na matériel complet parce que man maa créé Mahmoud TV maa créé itam Nour Production Mahmoud TV nag am na kilifa goo xam ne ndeysaan Oustaz Daara maa ngi koy nuyu au passage mu ngi may xelal di ma accompagner di ma defal lépp te amaana bu ko neexoon du ko si fekk parce que jaar na si télé jaar na si ñetti télé sama juumul xamal ñeent minimum def na 8 ans si média wala 10 ans minimum kon bu ñëwee accompagner ma nangoo nekk directeur Mahmoud TV si passe boo xam ne amul xaalis sérieux amul xaalis ba pare di si def léppam nag da nga koy ñaanal bu baax a baax te nit ñi nag war na ñëw jàpp si passe bi ngir moom muy am xaalis waaye itam mu mën a jël ay employé parce que moom mooy directeur yi maa ngi ko dégg au passage bon Nour Production bi loolu moo tax ñu ibbi ko di wax sénégalais yi nag képp koo xam ne bëgg nga ñu jàppale même bu leen neexee yow lay neex rek moo tax ma ne man bëgg naa participer si Mahmoud TV su boobaa sama numéro ma nekk noonu soo ma wooyee dinañ gën a yaatal moo xam conseil la moo xam participation ci matériel la moo xam weccet la waaye daf may soge trop di laaj nit xaalis bon su lu mënul nekk boo mën a jënd suñu accessoire lu jëm si wàllu maam matériel yu bëri dañ koy jaay xam naa dina reelu nag ne kii mu ngi soxla ay matériel di jaay matériel di jaayuñu caméra jaayuñu micro caméra comme yeneen yi comme xanaa yi te yi moom am nañ si ñu ngi ciy liggéey mais nag lu jëm si wàllu téléphone ay chargeur et cetera genre matériel yooyu la ñuy jaay ndax duñ koy jaay dinañ si am pourcentage loo xamante ne dañ koy dagg di ko def benn genre caisse pour dooleel Mahmoud TV waaye dooleel Nour Production bon di la jaajëfal bu baax a baax di gërëm suñu téléspectateurs yi di la gërëm bu baax a baax di la ñaanal yow itam sa liggéey bi yàlla gën a kawe incha allah ndeysaan
maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la gërëm waaye yow tamit di la ñaanal sa liggéey bi gën a jëm kanam bon dégg ngeen li ñu ko développé defe naa su ma jumal teg nga si table bi dara léegi nag yow mi seetaan yaay dugg par exemple Mahmoud TV nga xool li mu fa jot a dugal si ay émission programme yi fa jot a amal wax na ni sax mu ngi def documentaire yi nag da ko doo commencé kon premier épisode moo dooru dugg mais defoon naa mosoon naa dégg ne defoon nga ko daal di ko ki daaw mais li nga si bëggoon amoo ko woon comme qualité image bi nga soxloon ak son bi xëy na tamit boobu dafa fekkoon nga nekk débutant mais nag yal na yàlla jàppale la kon téléspectateurs yi nekk déggandoo suñu invité nag mooy liggéey fee ci Mahmoud TV wala sax mooy créateur de contenu Mahmoud TV bëgg nañu dimbale ko bëgg na itam ñu accompagner ko comme ni fa jot a pare yow tamit bu la neexee boo jokkoo ak moom yaa xam loo ko bëgg a dimbalee nga dimbalee ko ndax jàpp naa ni lu mu wax ni lu war a am la waaye tey nag xam naa ni beneen yoon moom maa la koy def tey moom def nañu ko jërëjëf jaaxal bu baax a baax kon téléspectateurs yi loolu lañ lay indiloon ci émission bi nga xamante ne moom mooy xam sa réew xam li nga am jërë ngeen jëf.